kenn wàcc de. saan dama sow ndox. ragal xiif ak yow. tan xoolal bureau sama dossier foofu laa ko tegee mais bu suba ma yeggali ko. ma dossier da nga ko taxañ tegee ko ne. saa bii. sa bët yi dem na. c'est que jant bi rek laay sëy. dem ngeen ba ñëw. yow loo fi def xanaa liggéeyoo. ah chérie liggéey naa ba wàcc bi. heure bii. bien sûr. yow kii loolu nga fekk ma koy wax nii. dafa sane ma defee livreur bi la. ba ma ubbee dama sax tiit. léegi loolu lan la. dama jaaxle sax ah ragal xiif. tey damaa liggéey teel a wàcc ñibbi si sama kër loolu kay dara nekk ko ci. dafa ragal xiif. yow. alors et votre visite ça s'est bien passé. Ah, tata, ça s'est bien passé. Surtout quand on est allé au monument de la Renaissance. Oh, j'ai aimé. Quand on est monté au dernier étage là. Ça surplombe toute la ville. Tu as la jolie vue de Dakar là, la jolie vue. Ah, Dakar est bien construit. Hein? Ah, ça. Mais il y a quelque chose que je n'ai pas apprécié. C'est quoi? Les marchands de Sandaga là. C'est des escrocs. Avec ceux-là, il faut râler. À un moment donné, j'étais fatiguée. Ah, ça c'est quoi? Maintenant, tata. Oui? On va aller se changer. Et on part dans la cuisine. Ah, Piden, avec le soleil là que je me suis frappée là. Moi je n'aide personne, je suis fatiguée. On va d'abord me reposer. Kon nag tata Chali. Yow yaa may jàppale. dama sambee ko naa la jàppale. ba mu jàppale chérie. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànj gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Fall Samb suuna tey de sa yëfu maam rek nga dem. grande sœur yaa ngi toog. sañse rek ah Moussa yow jël nga lool ba tey. nuroowul ak say feneen de xam nga Sénégal ngay sañsee ni waa kay toogee ni moom. non nammeel gi ma la namm. maa la raw. parce que dina gaaw a jeex. maa la raw. grande sœur. ana kër. mi ngi nelaw. nelaw. xam nga kii moom bu guddee ba biddéew teg bool bi da ciy rey boppam moo tax bu tëddee day nelaw mel ne foo ko fekk mi ngi xaram nag dafa jeex rek. waxtaan ngeen. waaw waxtaan nañu. maa ngi doon négocier moom pour mu jiitu ma. waajal ko. fii la nekk. bu mu yàgg. Moussa kii dafa war a dem nga mën a lijjanti say mbir. suñu billet yi dañ ci defoon ginnaaw suba bu ñu collecté ba ci ginnaaw ëllëg sa moom lañ ci defoon ci billet yi moom koy incha allah li ci des bëreetul dina dem. ba pare yow Moussa démb xool yi nga xool tànt bi déew bi doy na waar ëpp na sax. grande sœur toogal la yow it toogal la yow it. Moussa kii soof la. waaw moom macha allah. waajalal kii mu ñibbi. ma dox kii wax ko. maa la koy lijjanti teg ko sa wet mu lay guddil di la bëccëgal jongama Sénégal nuroowul ak jongama fële ñëw kenn xoolal kii 4G la jongama 4G li ci jongama yëpp a ngi ci moom te xoolal après sax ngay xam na kii dem ba pare mu ne sa côté dara du la ci war li ciy war yëpp maa koy dox maay dox maay wax maa koy andi. ba baax na maa ngi négocier moom incha allah ci fan yu néew léegi mu jeex. li ma bëgg mu ngi bëgg am Moussa waruma laa gëj a gis.
ah naka koor gi nag. kon moom surtout en ta compagnie. du mu yëg dara. mais vraiment en ta compagnie là une figure honnête bonne un regard tendre et sincère. un front pur comme celui d'un enfant. mais xam nga yow. yaa ngi yëpp. salaamaaleykum. waaleykum salaam. El Hadj Bilal. na nga def gëj nañ gisee. ça va. ça va Mbaye. exil. ça va. toogal ça va alhamdulilah. na nga def. gis ngeen gisee. waaw gis nañ gisee dara. ça va. ana waa jàkk ja. ñu ngi fa alhamdulilah. naka njaboot gi. ñu ngi fa ñëpp a ngi alhamdulilah. si jàmm. saa ñu ngi sant. yow daal fa mu ngi ci biir koor gi daal man nii la te weer bi yëpp dama koy woor de waaw. mais woo diggante la. diir kay. macha allah. da ngaa waroon di woo 6 mois. 6 mois ndax ñun dafa ñëw te dina koy dal. kon tey bu ko def at boobu. boobu ma lay jàppale. incha allah boo waree at. jërëjëf boo war 6 mois. waaye xiif métti na de. dara ko mën séddu. man jëlal nga ma ko. ah kon baax na. macha allah. El Hadj yaa indi bi yëpp. merci waay. kontaan naa Mbaye kontaan naa trop. yow daal mbaa sonnoo climat bi nag mbaa sonnoo la. climat bi moom macha allah Sénégal climat bi dafa neex. xam nga ñun fële day taw presque tout le temps. waaw te dégg naa day dafa naaj tàng. sax muy taw tàngaay bu doy waar. loolu la dëgg. mais macha allah Sénégal moom le climat est doux. waaw neex na nag neex na surtout kóoru ren. fii moom koor prolongé sax mën na ko nekk. kii dem. kii nijaayu maas la. Fall la Mbaye. sëñ bi Mbaye mooy Bilal jàkk ji El Hadj Bilal. baax nga. Fall Fall. Mbaye na ngeen defal ko ni Mbaye. ñu ngi sant bu baax a baax. da ngeen ci jàmm. xam naa léegi mu jeex na moom macha allah. waaw. mais bu leen fàttee ci course gi de. incha allah parce que incha allah. loolu donc fii moom bu woor bi méttiwul daal macha si allah macha allah. climat beeg yëpp baax na. oh macha asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw Bilal. tonton maa ngi lay laaj Mbaye léegi. Mbaye noo def. nga koy tëjee sama. waaw kañ nga fi ñëw. waaw dama dem fële. ñu ne ma yaa ngi fi. ma ñëw. waaw. xam nga daf ma joxoon. dégg xaalis. waaw dafa mat. waaw dolli nañ si sax. mais pour sonorisation beeg lépp bâche ak lépp mat na alhamdulilah. alhamdulilah lépp sotti na. yëpp sotti na ah man. jadu woon ñëw sax nag di sonn boo yëgoon audio ma ko rek wala nga woo ma wuyu la. boo ma bippee woon sax ma woo la. yaa juillet moom moo ko ëndaale teraanga ji. moom mi bi. waaw moo ko ëndaale. keroog dama ko dama bëggoon juillet rek ëndaale ko. waaw. ni nga def. maa ngi sant. baax na kon mën naa la yeewi. jërëjëf. du waxu fii. du waxu fii. on dirait. dëgg bu ñuy ñaaroo. bu ñuy ñaaroo la. ah ma defoon da ngay jóg. jàkk ja duñ la soxla Bilal. ma dem. ah man de waxtu wi sax damay sonn gis nga heure yi danga ma fekkoon ma tëdd dama loof dama defoon dafa manqué looloo tax ma fot sa ñëw mais comme mat na alhamdulilah. ñoo bokk ndey ak baay man ak moom. te ma la yeewi rek nga bañ a sonn. ñu leen nañ la wa ah. dama xam ne waxtu wi jàkk ja dinañ la soxla te bëgguma gàddu ak boobu di. nuyu ma ñëpp waay waaw kay nuyu ma ñëpp. baax na nuyu ma waa kër. El Hadj na nga dem. waa kay merci jërëjëf. maa ngi dem. ok Mbaye. jërëjëf waay jërëjëf. jërëjëf kon nag suba xam na. ok Mbaye. ana Mass. day guddee wàccegul day guddee des fois sax day fanaan tey surtout tey day fanaan. lii mënuñu ko wax. dina ko dégg dinaa ko wax ne jàng. waaw. jërëjëf waay jërëjëf nuyu waa jàkk ja. incha allah bu leen ñu fàtte nag. fasal leen yu baax a baax. jërëjëf bu leen ñu baax ko yëpp. dina rek baax na dinaa la ko defal. bés bi kay ba mu ñëw rek. kii joxe na Bilal la. déedéet kay. ah colom gii daf ko daan sol. kii daawu soloon ni di tey booy lay niroo. waaw daawul def nii ak basket. lu waaye ren di sa loxo lay naaj.
quoi? Bidève, ça sent bon. C'est du filet de cabillaud. C'est français ça. nekk say belle famille amoo looy def lu dul di laaj lu pare ak ndax looy togg tey def nga lii dëgg la lii du dëgg du yoon danga koy wax li am yow dimbali ma waay yow. Qu'est-ce qu'elle raconte chez nous? Faut pas prêter attention. Je demande ton rôle dans la maison. Tu ne peux pas aller dans la cuisine et aider Bidèw. Tu ne fais rien. Tu ne fais que dormir et manger dans cette maison. Tu es chez ta belle famille. Quel est ton rôle? Grande sœur, au Gabon, j'ai une ménagère, un cuisinier. Ce sont eux qui préparent pour moi et ils me servent. Donc je ne suis pas là pour venir salir mes mains, ma beauté dans ta cuisine pour te faire plaisir. Dans ma cuisine. Oui. yaa ko dégg de Moussa lii jarul ko bos Moussa kii dina la ko gën a teg gàcce dina la ko gën a teg defu fi lenn def nga ne lii dëgg la mu ne faax nii rek ne kuy bóof ngeen bàyyi ko noonu yow amoo loo wax yow lu ñëw rek nangu ñu teg la ko sa kaw nga nangu nag lool waaye yow dimbali ma waay gan boo doo ko wax Bidèw suur naa reer reeruma Ah, laissez-la partir. Je veux bien manger sa part. Ah, C'est quoi? Waa yaay. yaa ngi def Waa. li ngeen togg tey reer nu mu tuddoon Cabillaud la tudd. cabillaud laay man musuma lekk plat boobu mais fi ma toog mu ngi xeeñ ba des na Waaw. Dasal naa la. danga ma tibbal Ah yow tamit yaay. Du ma lekk di la bàyyi. waaye Bidèw yaa baax mën a nekk ak mag jërëjëfati xam nga nooy def defal ma ko ci bool bu la kenn yëg bu la kenn gis muur ko nëbb ko nga andil ma ko sama néeg bu ma toogee sax bul ma ko andil bu ma fa nekkee bu ma fa nekkul nga koy dugal ci néeg bi man dinaa comprendre. Waaw incha allah baax na. yow yal na la yàlla bàyyi fii. jërëjëf man kay bu dee yow rek du ma xiif benn yoon. incha allah jërëjëf waay.